ñu bari lu tax borom bi subhanahu wa taala mooy mere leen yàlla nañu yàlla musal ci meram mooy ñu bari seen làmmiñ moom moo leen di yóbbu ci lu sori moo leen di yóbbu safara mooy tax yàlla mere leen sa làmmiñ ñu bari jëw rawatina bu toogee ci ay mbooloo des fois ci ngénte yeeg xew yi ngay nekk di wax nit ki gis nga lu mu sol di wax ci moom di dugg ci loo xam ne sa yoon newu ci yàq ay deru nit borom bi subhanahu wa taala bëggul nit koo xamante ni day jël làmmiñam di ko boyal nii rek ci nit ñi wala rawatina ngay tooñ ñii di jaamu yàlla subhanallah nit koo xam ne mu ngi jaamu yàlla ku jigéen kuy muuru nga koy xas subhanallah loolu mën na la génnee ci lislaam subhanallah mën na tax nga génn ci lislaam yow nga jàpp ni yaa ngi ci lislaam bi lay fekk génn ndax yaa ngi tooñ koo xam ne li muy def yàllaa ko digal mooy ku jigéen ku muur wala kuy góorgóorlu di dund diine nga koy kokkali di ko reye loolu mën na tax nga génn lislaam subhanallah yow nga bañ a muuru mu nekk bàkkaar waaye ki muuru nga ree ko bàkkaar boobu moom moo gën a rëy allahu akbar nit ki di jaamu yàlla nga gis muy def benn sunna nga koy ree par exemple mu ngi socc nga koy ree bul ree mukk mooy kiy jaamu yàlla ndax boobaa li muy def moo tax nga ree ko donc ki digle loolu kon ngay ree muy borom bi subhanahu wa taala te nga bàyyi tooñ mooy que ni jël sa làmmiñ di ko boyal ci nit ñi di wax ci nit ñi di tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere te nit yàlla dañu wax naan waa salaf man atlaqa lisaanahu fi aradi nnaas amsaka allahu lisaanahu an shahadatain inda sakaratil mawt koo xam dafa boyal làmmiñam muy wax lu ne di tooñ ay nitu yàlla di jëw di xas di kokkali nee na kooku bu demee bay waaj a dee ci sukaraat yàlla day téye làmmiñ bi du mën a tudd yàlla mooy du mën a wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah avant muy dee kon lii lu doy waar la nañ ci bàyyi xel yal na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna amin ya rabbi